seen cabine médicale sopp Serigne Saliou Mbacké mbokk moo la andil garab gi duppee ko kër gi dafay neex kër gi dafa war a neex ndax it kër neex rekk ko ci mbokk yow miy góor may ma nopp te diglu ma garab gi lee yaa ko tax a jóg yow mi nga xam ni booy sëy da ngay gaaw a daanu wala sax booy sëy doo àgg wala yow mi dem ba tële garab gi nga xamante ni dañ koo duppee kër gi dafay neex seen cabine médicale sopp Serigne Saliou Mbacké moo leen a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokki jullit mbokki taal bi ñu ne li siyaare ci kàddu gi sëñ Modou Lo Assirou ñu dellu siwaat ci seen YouTube bi ñu tudd Atu Xam-Xam ci téere bi tuddee Ilhaamul Wuduud fii Jawaabil Mahmuud sëriñ bi wax ne bisimilah ñu ngi tàmbale ci turu yàlla arrahmaan yàlla mi yërëm mbooleem mbindeef yëpp ci àdduna arrahim yàlla mi yërëm ab jullit kese ëllëg yawmal xiyaam wa sallallahu yàlla na yàlla doole xéwal taala ma kayama ala sayyidina sunu sang Muhammadin Muhammad wa alihi ak ñoñom wa sahbi ak sahabaam wa sallama tam doole ko musal tasliman ak mucc mubaarakul ibtidaa yi barkeelu tàmbali may munu intihaa yi dimbali ko jeexantal ilhaamul wuduud mooy ilham boo xam ne daa jóge ci al wuduud yàlla mi aji cofeel fii jawaabil mahmuud ci tontub aji sant ilham la buñ ko waxee mooy loo xam ne daa dikke nit ki ci ay nelaw te jóge ci suñu borom alhamdu xeeti cant yi lii lay ñeel la yàlla àll si yàlla ma nga xam ne xibaada ay jaamam lañu te war nañ koo jàmm amara digal na bil imaanu ci gëm yàlla wala xibaada ak jaamu ko summa salaatu lay topp xéwalu yàlla nga wasalaam ak mucc alal si ca ka nga xam ne bii ci moom injala dàqeef na asalaamu lëndëm muhammad yi mooy muhammad waa léegi ñu ñoom alaxyaar ña ji way tànneef wasan bi ak saabam naa ji na ñaa ji mucc mi na alaxyaar ci tànneef ba bootu ginnaaw ba faalam xamal yaa ak yow sama mbokk annal xayaata naka dund xalilatun lu niiw la jiddan lool faraaxi bu xemmem teef leen wala bëgg leen alwafaab faatu ga fa kullu amrin bépp mbir takruhu da koy sib alximaama fii ci moom nag fala tasrik bul soppi la ñeel ko marama càkkuteef ko kullu ma lépp loo xam ne tuuti ba da nga koy bëgg tuuti bëgg nga antamuta nga faatu ca fii ci moom ifaalan u jëf ko xablaan yëfuta njëkk muy faat wa qasril amal te nga gàttal mébét yi is ngir tuulal amal gàttu guddug mébét yëf di day bijj wala day sànk mutihina ak topp yàlla ila suuxil amal yi jëm ci ñaawuk jëf fa dum saxal ala sayidin huda di rëbb ak njub wa taat ak topp yàlla bisu diñ ci dëbbu ci dëddu wa wara ak sàmmonte wal xanaaxa ak dogu laatal bana bul sakku min xëy rabbaka ni xam ci kudul yàlla ay xiiwal wala turum bul sakku bi xëri taxawaa ci lu ragal yàlla alkaram yàlla mejji tedd faay suma tamit waxtu woo jengee li xëy rabbika jëm ci kudul yàlla li tamee ngir foqale alu maqaafin wala ragal taxalikaa di nga alku falay sa déet min xëyri ilaaka ci kudul yàlla idditral ji mën a jariñ wala muy lor waleen tifaaw dit muy jëriñ yàq yow sama mbokk ku nekkal sa zadd tibaar di boromuk doylu wala te kun bul nekk mu tafitaa di aji gestu li xalxi ñel benn mbindeef ba lefe ne ku nekkal faxiran di aji ñàkk abada ba faw lil xaq ngir dëkk wala tu kasi bul bëril alkalaama wax wal manaama ak ay nelaw wal akla ak lekk wal xirs ak xër bi jam xika ci boole xutaam cemus àdduna isil xutaam naka cemus àdduna si mooy bagage yii ak i sew-sewam laa yofi du ko du la jariñ xadan ëllëg yemal xiyam xinde soxalil malaka ni ca laajug ñaari malayka yi ca bàmmeel abada ba faw waa kasratul xakli bërig lekk tuwaa di ka day jooxe illaa idaanatil xumri ci sanku dund xay su ansala waxtu wu mën a amee fa tuuji bi day waral al kasala tayeel wal bataala ak semence mooy ñàkk liggéey wa kasaratu xaayit ak bëri dem duus mooy bëri dem àll wa dalal ak réer wala tufidu du jëriñ naxama xiiwal ma akala lekk ga am si démb kasiren bëri yow ma xum si ci bisu njàqare ga jala feeñ amal manaamu nee na nelaw fa yuuxi si day ràggal xal ba ab xol
in kan nem nekk na mu kasiran dee ji bëri wayun saa day fàttaloo nit ki rabba yàlla falaatakun bul nekk kamis le mayti ni ki am néew xubiraa ci biir bàmmeel fa waxal firaasin ci kaw bu lal fa tomoo sa nga xañ wala nga ñàkk aw yiw dara laa mujj ciy lor balli fi ne xum jógal istal xaw mi dem nit ñi jamono ñoom ñëpp xaajahu songu naan lal yi di dallu waa naa ji di nga mucc mawlaa ka kilifa ka bi xel biñ ci xol yax saw ànd ak ragal in tuddi ma tanga sax xiyaaman guddi yi di taxawal fi la yaariñ ci guddi yi tag mun da nga nekk asimu sani di aji màgg mbir indal bari te aji baax ca te mooy yàlla amal kalaamu nee na wax nag foofu moom in kana dem nekk na kasirin di bëri xël day bànneexloo alfata nit ki wala day fàttaloo nit ki an sikki rabbi yi ci tudd yàlla mi nga xam ne alxadir muy ajam kattan wala takun bu nekk mu kasiral kalaam di bëri ay wax bi xeeri sikki rabbika salaam ci lu ngay tudd yàlla mi aji jàmm fa kullu ma lépp loo xam ne lam tara gisoo fii ci moom ajra ab yiw minal kalaami ci wax laa taqulu bu ko wax dëxëral si dirub jamono is kullu ma lépp loo xam ne nattaxta tudd nga ko bi lisaanañ ci sa làmmiñ yàkkatu bu bind na ko malaayiku raxmaani malaayika yi yàlla yi kon wax sun tëjal wala téewal lisaanaka sa làmmiñ wakkunta nga nekk sa moota daa ji noppi xay su takkoonu dëxër foo mën a nekk ci àdduna tax wi da nga làq siitaa ak xiwal ak ay may waaye intrim dem bëgg nga am tañ maxa nga dajale fadaa yi la mboolem ngëneel yu baax yi falaasim taqawaa ragal yàlla wa daxta nga bàyyi rasaahi la ay caay-caay kal kibri lu mel ni rëy wal xasadi ak iñaan wara yaa ngistal wal xiqdi ak bañ nit wal buxdu ak nay wakal baxday ak bañ nit wa xëyri a yeneen yu yi minal xuyu bi ci ay ayib kan ni faax lu mel ni ak naa feq waka tasannu fi lu mel ni industrie bi xal biñ ci xol wa siqaa aku ñewante wa ku nekk saburan dee ji muñ anil maxaasin ci moy wa ala taati ak topp yàlla jalaa feeñ na fa tuxtaa dana la may al amala mébét ya xayru xisaalil li gën ci li ñuy donn al mu'minina ci jullit ñi sabru mooy muñ wa sidduqu ak dëggal wa taslimu ak mucc summa sukuru ak sant yàlla wa suudu ak dëddu wal ixlaasu ak sellal wa saqaaw ak lewet wa sumtu ak noppi wa waraa ak sàmmonte wal xayaawu wal nusuhu ak laabiire wal adab ak ay teggin wal xanaa ak dogu ak doylu bi rabbina ci sunu borom aljalil mi aji màgg kulla saaxan bépp waxtu faa yi suma atat waxtu wutikee xawman aw nit fa taxit wala takun bul nekk mustaxjilaa di aji gaawe wala taxit bul jalgati wala tuxalitum bul jaxasoog ñoom saari xan ci lu gaaw xabla a taarifa njëkk ngay xam saxanum seen mbir jëmee xam ñoom ñëpp fin xalan ci lu feeñ bu aw nit dikkee ci yow bul gaaw a sóobu wala ngay jaxasoo ñoom te xamoo lan mooy seen mbir mu ne is rubba habdin bari waa na jàmm bi saxanahu mbiram xaqirin di aju xeebu fi saayirin ci li feeñ ci bëti nit ñi waaye wa dimnahu mbiram kabirun lu màgg la ci suñu borom wa rubba habdin bari waa na jàmm boo xam ne saxanahu mbiram xasimu lu màgg la fi saayirin ci bëti nit ñi waaye wa dimnahu xolam ba nag samimum lu ragg la wala lu bon la ci suñu borom wa ba'da ixtibaaru aasaruhum ala sariatin laa bidahatin fa taqila gannaaw bu la indile ab xibaar boo xam ne daa jóge ci waxi yàlla wala waxi yonent bi te bida amu ci nee na nga ko jëfe mu ne fa jaalis toogal ak àll si ka nga xam ne alal ilahi ca yàlla yeddulu day tegtale xabdan ab jaam laa takun bul nekk billaahi ci fo waa jaalisin te nga toog ak ëllëg si nga xam yedulu ko daf lay tegtal xalal mawlaaka ci yàlla xaliluhu doonte néew na sax fa tas daa da nga dolliku xolaa ak kawe wala takun bul nekk mul tafeta di aji gestu li ku li ma ñël képp koo xam ne raayitu ko gis nga ko yus bi hu muy nuru saalihan nit ku baax sama nañ jamono bul def koo gis rek mu nuru nit ku baax rek nga suubu ko wala ngaan ak moom fa innamal madahu naka tagg ayu sàmm wala ngaañ yekkun day nekk min bandi tajribin gannaaw tàggatu ko ak jaxasoo ko fa jarrib yaa fatin nee na nit ki bala nga koy tagg bala nga naan baax na wala bon na fekk ngeen jaxasoo gu yàgg-yàgg waaye bul jaxasoo nit ki jaxasoo bu gàtt rek ne baax na wala bon na déedéet falaa takun bul nekk saari ba ndiyaaji naan kulla may bépp ndox wajatuhu fekk nga ko fii siñ cib kaas ab inaay wala ndab bul def ndox moo fekk cib kaas wala ndab rek naan ko soo ko def di nga mos a naan loo xam ne naan du wut
wala tujaalis bul toog ak xayra saahidin kudul ku jub wari ak ku sàmmonte xat kaana nekk na saa nasihatin di aji labiré fatan tafexa nga jëriñu amma isa arata ndem bëgg nga fataxal xay bi amuk ak ubbeeku sa diggante yàlla faltaku na nga nekk sa tatahurin di boromuk làpp minal xay bin ci bépp ayib ak bépp tilim rawat na tilimi xol firaaru nee na gaawal saaliken di aji yittewoo min xuyoo bi ci sa ayibi bopp awla moo gën bii ci yow min talabil xuyoo bi ci ngay sàkku ak dañ kumpa sa diggante yàlla walaw mu nafsika te nga yedd sa bopp bi suuyul adab ci ñaaw ay teggin awla moo gën ministre taax yi ci ngay wane loo xam ne nekku ci yow nay leen matli bi ci dimbali ko sàkku nee na yedd sa bakkan ci ñaaw ay teggin te yittewoo sa ayib bi bopp fas yéene ko saafara moo gën ngay wane loo xam ne nekku ci yow wala tusi bul ñaawal sànnaka njortu billahi yàlla jamile mi aji rafet itil jamile naka lu rafet laa yuri du gis si waa jamil lu dul rafet nee na bul ñaawal njort sa diggante yàlla ndax lu rafet du gis lu dul lu rafet fa kullu man képp koo xam ne raxayte gis nga ko sas tibtaa yi gisaawu rabbi yi nee na ak fayam ci yàlla nag fa suura yaayi boroomu ngistal la nee na képp koo gis rek muy wane loo xam ne nekku ci moom rek xamal ne kooku am ngistalkat la kon su ko defee rek ñu daal di yëkkati foofu sunu kaddu ci première partie bi ci téere bi sëriñ bi tuddi Ilhamul Wudud fi Jaabil Mahmud ñu yem ci foofu sëriñ bi wax ne fa kullu ma raxaytu sastib saahi jasaw rabbi yi fasóora yaay képp ku ngeen gis daal muy wane loo xam ne nekku ci moom ak fayam ci suñu borom daal xamal ne am ngistalkat la kon ne mën nañoo yëkkati foofu sunu kaddu ci kaddu gi Sëriñ Sur la woon ci seen YouTube bi ñu tudde Atu Xam-Xam ñu wax ne asiru maal abrari hiina asiru wasannan hidda anina kasiru xuyara wasara li seatine wal hawa wa inni li rabbi ansi jall asiru ila sil barri wal bari abidan wala su ilal fujara od asiru xalaman bi xajjana minhu munsalan sala taxisu aysu asiru wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh